wéet bii jigéen kese ñëw toog fi lii de moom du jàmm xaaral ma ñëw laaj ko lan moo xew. asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamun qawlan min rabbir rahim. loolu dëgg la moom nuyoo moom kàddu jàmm la bu jugee suñ borom waaye yow soxna si yow lay def fii. man yudlilillahu fala hadiya lahu. ah da ngaa dee waaye yow fan nga jugee ak fan nga jëm. subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Màkka nga jugee da nga woon aj léegi pare nga jëm masjidul aqsa waaye yow soxna si ñaata fan nga fi def. salaasa layaalin sawiya. yow def nga fi ñetti fan te man gis ma fii dara loo mën a lekk. huwa yut'imuni wa yasqin. loolu de moom dëgg la yàlla lay wërsëgal te fépp fu jaam bi nekk wërsëgu yàlla dana koo fekk loolu de moom dëgg la waaye soxna si man fii nii yow bu heure julli jotee man ndox ngay jàppee parce que man fii gis ma fi ndox. fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. moom dëgg la suuf yàlla si moom yaatu na su fépp fu waay dem boo amul ndox mën ngaa tim jënd loolu de moom dëgg la waa soxna si man yore naa fi lekk xaaral ma yàlla si nga lekk. summa atimmu siyaama ila al-layl. da ngaa woo waaye yow comme que da ngay tukki nag yàlla tegal na la woo. tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. yàlla de nee na ngeen woor moo gën ci yéen boo leen xamoon li ma xam loolu de moom dëgg la waaw man daal soxna si yow jaaxal na yow lan moo tax mënoo wax comme man ni may waxee yow lu ma la wax rek nga tontu ma ci alquran. maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. am na ñaari malaaka yu nekk ci nit lépp lu waay wax rek dañ koy bind waaye soxna si yow ban fa ñoo nga. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. soxna si loolu moom dëgg la laaj ca loo xamante ne moom amul la benn njëriñ loolu moom baaxul ndaxte teer yëpp bu yomal xiyaame dañuy seet jégal ma de. la tasriba alaykum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. nee na de jégal na ma lii de la Yuusuf waxoon doomu bàyyi bañ ko tooñee ba ñëw de ba ne ko jégal ma ndeysaan lii la leen wax kàddu gu rafet bii nee na de jégal na ma waaye yow soxna si kaamil baale ma ndax maa yow ñoo bokk fi ñu jëm. wa ma taf'alu min khayrin ya'lamuhu Allah. jullit de lépp loo def yàlla xam na waaye léegi yéegal ñu dem yéegal ci للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. yàlla de nee na yow yeneen bi waxal jullit ñi nañu sàdd seeni bët ndaxte ak jullit bu góor warul xool jullit bu jigéen jullit bu jigéen tamit warul jël ay bëtam di ko xoolee góor bu ko xaraam loolu de moom dëgg la waaye léegi bismillah ñu dem. subhaanalladi saxxara lanaa haadaa wa maa kunnaa lahu muqriniin. ñaan bii de. wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. ñaan bii de képp ku yéeg ci waruwaay ak waruwaay mu mënta doon avion oto bato gileem fas lépp ci bokk yam ñaan bii moom mooy ñaan bi nga war a ñaan léegi comme que ñaan nga ko ba pare léegi nañ dem bismillah xaar sax ma jéem a accéléré oto bi pour ñu gaaw a yegg fa jëm. waqsid fi mashika waghdud min sawtik. donc dëgg la yàgg ci tali bi de moo gën yàgg hôpital xaaral kon ma defe naan du man bañ yegg ku mu neexul toppal fale
ku mu neexul toppal bale فاقرأوا ما تيسر من القرآن wax ay waxu musóor rek wax dëgg fa yàlla amul njëriñ moom xaaral sax man tamit ma toog di tudd yàlla ak di zikri comme yow bañ yegg xam daal soxna si jaaxal na ah waaye yow soxna si yow ban façon la yow am nga jëkkër est-ce que يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم laaj loo xamante ne amul la benn njëriñ loolu moom baax man sax maa ko def man xaaral ma noppi ba njëriñ fan jëm soxna si yegg nañ fii ngay wàcc aywa kon man maa ngi wàcc léegi waaye soxna si yow fii nga dëkk am nga ay doom المال والبنون زينة الحياة الدنيا nee na am na ay doom te am na fi xaalis bu bëree bëri waaye yow sa doom yooyu moom lu ñuy liggéey وعلامات وبالنجم هم يهتدون ñoom ay digg lañ bu at jotee ñoom ñooy digg ñi di leen yóbbu si at waaw am na solo moom waaye ana ñu sax ñoom woon ma leen واتخذ الله إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما يا يحيى خذ الكتاب بقوة Yaxya na ngeen def waaye dinañ ci jàmm alhamdulilah voilà soxna bi léegi nag man comme que léegi ñëw naa ba ci kër gi fañ jugee ba fii waxoo benn yoon lu dul alquran léegi xaaral ma xool nag yow lan ngay wax say doom فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا waa lii moom yéen bu àngulee soxna si de maa ngi ko jëlee si àllul kaay ba ma ko jëlee ba léegi nag waxal du fi lu dul alxuraan moom daal léppam alxuraan rek lay wax alxuraan kese man daal lii man daal lii jaaxal na ma ah كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية lii de bu jaamu yàlla yi duggee àjjana malaaka yi lii lañ leen di wax ànd ak lekk leen te ngeen naan lii de mooy liggéey bi ngeen xamante ne liggéey bu rafet bi ngeen liggéey ci àdduna lii de moom waaw man daal soxna si yow it booy teral kan sax yow alxuraan ko koy wax gis ngeen yéen nag xam ngeen lan la man lekk gii nii du dugg sama gémmiñ tant que yéen waxoo leen ma yéen seen yaay ji lan mooy ay mbiram suñu yaay ji rek diiru ñeent fukki at a ngi nii du wax leen lu dul alquran ndax nee na daa bañ a wax lu yoonam nekkul. bañ a wax lu yoonam nekkul moo tax du wax lu dul alquran. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون mbokk yi xoolee soxna si diir ñeent fi at ak kii musul wax lu dul alquran tey jii moo ngi nii génn àdduna tàngaar doom bu mujj bi ñëpp dégg nañ alquran la doon jàng ba far génn àdduna mbokk yi ñaata nit si ñun ñooy toog ci ay détails di jëw ñaata nit ci ñun
ñooy toog si ay jotaay di wax lu seen yoon nekkul ñaata nit si ñun ñooy toog si ay jotaay di wax ay wax yu ñàkk fayda